ndeysaan Balla Gaye ngi noonu Balla Gaye ngi noonu Balla Gaye 2 ndeysaan Balla Gaye 2 ngi noonu gis nga tuus bu rëy Balla Gaye ngi noonu Balla Gaye ngi noonu Balla Gaye ngi noonu di wër stade bi jàppale Baye Ndiaye ndeysaan Balla ngi noonu sol lu vert li kay Balla Gaye ngi noonu ci cumukaay li di wax ak ñoom Pathé Baldé cumukaay match la nekk non wala cumukaay Jacob Baldé Balla ngi nii cumukaay Jacob Baldé Alboury coowal ñoo nekk ci biir géej bi Tapha Tine kay tuus may ma tuur bi kii Sa Thiès ñu noonu bu may la saas ah yaa ngi jaar saas Sa Thiès ak Onde le Fou ndeysaan Sa Thiès ak Onde le Fou Sa Thiès a ngi noonu Sa Thiès a ngi noonu moog Onde le Fou tey lamb ji ndeysaan xumb na Sa Thiès Sa Thiès a ngi noonu ndeysaan Mathié mooy dugg si maa ngi gis ikiri Waalo Ada Bey coach bu mag bàyyi noonu waaye Papa Boy Djiné lan jàkkaar lool nii ak Thiat bu Waalo mais Thiat bu Waalo combat am ak Talfa amateur yi bëgg nañ ko Madji numéro 2 mënul ñàkk mook Jokkel Amet moo ko tëgg Amet doomu Géejawaay yàkkat boobaa makan laa sot la de boobaa nga xam ne maa bari mbokk Thiat bu Waalo nee na am na combat ak makan reporter bu mag bi ndeysaan Madji ngi noonu numéro 2 borom Gunaas dugg si fii ci arène nationale ak Mathié Mathié moo fay bëre ginaar gi moom day dund wala dundul xorom si yéen a ngi koy gis xorom desut Géejawaay dana saf sàpp xorom ndeysaan cumukaay laa ngi noonu gis naa fa ay xasum xëy de les bërëngel wér la may nduróol gis naa fi ay ndox ay sarax la si woy dañ koo tëj ndeysaan Mathié mi ngi noonu di dugg si waaye fi ñuy wax ak yow Jacob Baldé mi ngi ci biir arène nationale Mathié ngi noonu ndaamal Géejawaay li ndeysaan jël nañ am na luñ koy solal lu mënul ñàkk la poftan ba poftan ba koppati ba leneen la de gars yi xamuñu ko poson la ndaama yëgul njool la poson la de ndaama yëgul njool la ndeysaan mais li ma jaaxal sànq dañoo yaakaar ni Jacob mi ngi ci biir stade bi nekk mi ngi ci biti kon Mathié ak Jacob ñoo jiitle fii ci arène nationale dafa mel ni Jacob lañ njëkkoon a convoqué waaye dafa xaw a tardé ndax ñu ngi koy woo actuellement pour mu tuus mais li est-ce que wóor na tamit ñoom ñaar waaye nañ fair play rek
te xam ni bëre bi ci biir géew bi la Pathé ngi noonu Pathé ngi noonu Pathé Baldé dégg ko nee na sama doom ak sama jarbaat ñooy bëre tey ndeysaan Pathé Baldé ngi noonu di mag ci Ama Baldé Jacob a ngi noonu moom Mathieu ñoo nekkandoo ci porte entrée bi laa ilaaha illallaah cey ñaari mbëri Mathieu ak Jacob ñoo dugandoo ku ci nekk ngi njëkkante pour njëkk a dugg sa morom laa ilaaha illallaah Jacob Baldé ngi noonu ndeysaan Pathé ngi noonu ànd ak ki nga xamante ni mooy Pathé ndeysaan Pathé ngi noonu Jacob Baldé mu ngi noonu ànd ak waa Pikine ñoo ko dar ko ne dar men dara